Ouais, les nanas. Ouais, hey, hey, les nanas. Plaisir oriental ma radja nak te dama ñew plaisir oriental fasiyene fe doxantu man duma sa borom nak wax deug yalla sa yaay la duma goor ba nga na ma grand frère man sa bay tanki jam rek la don dox ci waaw dama xamne plante bima bima and ak chef de quartier bi kérok ñew fi erreur la dama def fofu erreur monumental ma bëggoon rek nga jappale ma ta yalla tax boole ma ci nat bi rek ngir yalla li lay wuro soule rek nga boole ma ci yow ko fi nga taw indi ma plante djulum mo rudu sa king baaso orange bi nga bëgg ma indi mari indi tegal ma bess ak bara may ya be sa ngay da ngay bëgg bok sama natu ëlla nga yob mo police daari may déféré man pour lan boko sa rahma radja boole ma ci ngir yalla boko sa natu natu dem ko tegg am 5 baaso king am 5 li kessu baaso waaw woné bu lo sé boko dama baré fess na depuis dem wala sé dem ngir yalla wala sé dem la taxaju buntu bi dafa ñaan ñek ba son manako walé mu lo sé boko waxatu ma la ak yow mi ngam na citoyen individu dawat sék artiste de citoyen artiste wa douma dimbal nak ngir yalla ni lay wara soule ngir yalla la ak barke weru koor wi nga dimbalé ma bolé ma ci nat bi dafa ma mëna am ci king bi lég dama yaay de salé wum tam da wax ba soono ba joy man bari na mëna na ci bok mëna ci bok de dama bari mo ne bi may ñew fi ci yaay de salé wala jaar de wa kon ye ñaa mëno ngeen and parce que mom tamé barke dem la fu joggé néma da bëgg bok man ko yaay de bu mëne ma man ko ma bari man ma bari néna ma raja na mo je suis pas du ay autorité là c'est dekk bi je suis pas n'importe qui man yoy di ñu ci mo wax na ma ne ma bari nga man ko bari rek ma dem ndax kéro plante bi ma yobone erreur la té dama bëgg bol ku ci nat bi naxanté ak mom raja dimbalé ma mu bok ci nata doom ko tej am 5 caisse baaso ci bimu rew man kassa ma xoy def dama la koy ñaan ngir jëmmi tardan dimbali ma tardan man tardan man tardan serigne bu mag bi sama poudre bi dafa faara wala lan dafa galu gosi nak dafa galu gosi de toute façon waye bo defatoul fi ci ron bakkan bi dina bax lo de toute façon mën nga dem gëna la taf nak essay dama baay xara nga babu nat bi jeex rek bañu bañu defaral la dede dañ babu nat bi jeex buñu so baati bañu nat nga bok mais nat bi mom baari na super bi sax dafa rafet so la ci baari na dama baari nak lan la wa dimbele man nak yewitam baari na man sart bo ma tegal dina ko nangu dama baari man ma baari man ma baari numa jël n'importe qui xawma xawma fa nga dëkk man xawma fa nga dëkk xawma ba xam xawma ba xam réellement nit nga wala nan nga suma garabu ciura setan dama ko waron tal pour man si lay man xam ne man ki war bok sa nat bo xam li nak man diabu la diabu wa pour nga comprendre ko motax nga war ma dimbali man vampire nga section diabu la dekk apara rek yow waya eh tim moy mi tay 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 wote de rena de mo topé data ma def data koy gi man ni data koy gi data to koy data ta koy ah na ko koor gi wa data koy ya ki jam ni ci ko na mu na ya na la xamal ta fay otage yo ya ya moye indi mané ko ñaar dal na la ko xamal wa del waxe fi ah bo gene di wax ni nga waxe man la ray ci sel ah bon na ko koor gi na mu data ko wa ta ma ya mi ñatat dag may top ya ta ma ya mi ñatat mani dama am touti poe bayam
problem la la ma jamm ba dama bottu ci natou yaja bi waaw ta xam nga yaja mom ab dof ye da tepe ye mok sun chef de statue be dañu bok ci natou yaja bi waaw dañu bottu ci natou bi waay man tama poy bayam moy xawma ñaata ya natton xawma ñaata ya defé ñaata ya waye teddi ndax beut demb yet am nañ fi poy bayam bu yey mak mom ci affaire bob demb yet xawma beut demb man barki demb mo ñay la ko kep fi dañ to tep fi ni dem fi la ko done bëgg ray exact photo balé yenn tepp yoko bi waye tante bi yoko dama ko récupérer xot ko ba yëkëti ko bima dañe bakoy assamé nak diko assamé la ben FBI rom ak ben wajjo xamné dig la ngi liggéey ñom ñoo ci japp ma bayiko na bayiko dama ko doon parce que sama xaar la ko doon laj muy doon da man dama ko doon na yett ni na to man ma dem nat wa dama to noyé na yett dama to noyé na yett fi dem wa dama na nat bi amul dem man tagama fi dem nat dang ko doon ti wa yeet yow dama jox yow wa han buy ma yagay nak dama ko tite yak man mo do te mo musu man da dama ko tite yak da yidi dama takku de dama beug nga yak yeyma nga yak yeyma nak rek la loxo waaw nga yak yeyma ñaata ya jotta nak ak ñaata ya jotta waxal nak man da ko meuna japp han waxal nak buñ fi jotta nak ok xam nga naté pour nga bok ci faamu xol sa dérèt xol bu xam compatible na ak natou ak dérètu natou bi faamu xol je ñaar parce sama natou bi dérèt ba a plus té yo xom man groupe sang nga bok man arrobase la point com arrobase point ok arrobase point com ba ba ma do net bi den ko xolat du façon demal hôpital ngeen la station pour ma meuna xol parce que la tim station bu de 200 grammes la do ci meuna bok nga indi ma ce bulletin de naissance mi ngeen jox ñu ngeen man wa c'est extrait de naissance damay dem mbacke jindi ko fala juddo ya sama sereru rerul ma nga mbacke te yo ni nga to so c'est extrait rer ya nga ma arsif ya nga fi la wax ni dara reeru ci ndey damay ni sa certificat de décès bu ko defé ma bon eh arrêtel yow ku yabaté nga sa fakhit bakkar ni nok tank tiaya nga don manam certificat de décès man dama déwou ko man may bindal ici repose lumay dé certificat de décès la ilaha illallah lakat ya kuminum rasul dar yana darta yana alaja inumuro di ya way di kum da kum dandukum de men mi la ilaha illallah yawmi nak ya reey lam te man wax yow salam ni tass na aduna di yow lo melni dem ba tor gay ma tamon damel ci ndialo tass jalba te na waxuma dara yow wax juray ngay waxa beug bok ci nat bi warta tax nga dima dépenser dima laj certificat de décès de man ne bama xampu rek muy jam bama xampu rek muy jam dego li ma wax jabal la wa dima jabate rek ni wo certificat de décès do ci bok est ya may deg yow bal certificat de décès te ko ci souf ne am problème ay way li man beugaguma deg ay namo ramu ko ni sa bulletin emori am nga bulletin emori ah yow de rew nga amo bulletin emori man nafi mi domam bi day joy rek du ko nak ah sa bulletin emori am nga nafi domam gi dina joy ndax sa kanam gi kenn xamul loy nurol nga melni ku man dal waruna yow lo melni ki ni yow man dal xawma sax lan la lay wax nga melni ku genn ci sax ni ngay xam nañu def la ñamale fu wax di ene ma certificat de décès ene ma sa bulletin am nga test de certificat de décès bi yow lay jitt nga tuddu ci morgu mère bi bindal lako buma ko ñaanal am nga test de grossesse bulletin man wessu na grossesse menopause na bu ya sabab fone gamal sabab sabab assalamu alaikum senegal li nak yena comme gis lu bax djel ko djox so dom na tax mu yok djom nek bankat gem sa bop nango liguey lo gem mu gem lolo gem ko gem ne king bi yow lay don waye li nana de waye eh li nana de ci yow la dess loy monti duggu nang ciowane jom je nek ci modou boudé football sadio mané genn pikine diko ñafé xex ni fikine tabax galé police maçon usine marchand ambulant bék ñepp ñoya ku nek na gëm sa bop fo monti nek nek bo dé dox té do gessu dara dula téré nek yusun dur ken xam ko won da percé gëm ko nek king même baba ñami da gëm bopum xol mo nek waye li nana dé waye eh li nana dé man da neena to amna fi 300000 am nga fi 300000 lan nga japp waaw mune la ñaar nga fi am muni ma waaw ne nan na 300000 waye man pour man ma djum toi itte upp 300000 yow ñan waxal waxal man kañ nga commencé
bien bi ñep tomasé ya tomasé am nga fa 300 ko ah am nga fa 300 wa yedi 300 bu re bi ni ñu commencé nga commencé wa am nga fa 300 6000 300 6000 wa am nga ko 300 6000 306000 waxay way am nga ko fa ginaaw yow don to bëggona yaay mën na bu don to yett dama bëdd ñu ñu def ben coalition coalition waaw temu moy tan manam ñu leunk lo ñu yeunk yo def ben coalition temu moy tan tan moy temu non bax waaw lolu bax coalition bi non non koy tuddé temu moy tan tan moy temu bax waaw temu moy tan tan parce que lolu mo ñuy dimbalé bañ man ko tek ci tan waaw tay ki buñ ko sétané ni rek waaw man na no sank ci zéro yéti dañuy dëdde yi ñu waxon yow dang toy yaay ba pay man ma yett to mu jeex suma xasse ray kay amatu lek man nga xasse ray kay suule acca legi programme lool acca tan ñoy bëgg ñu afaranté ko ka yeen nexé ñu du fekk ñu afayon parce que buñ ko afaranté duñ do sun moone ñu to afayonté buñ ko afaranté sun moone waaw kon baxna waaw tay kon baxna metti botu metti botu metti botu metti botu metti botu waaw metti botu waaw metti botu waaw yow nak association yow day xawa metti il faut nga am ko yor sa communication parce que man ni ngay waxé ni boko continuer man na am problème dën to minute pas bien dën to minute pas bien atal sa xom wax bu la xone tam té mu xone tam yay wax ta xone yow espèce de koya say waye li nana dé waye li nana dé ci wa so rek waye bo ñe plaisir oriental yo mi ni jégg di lepp lo door war di nga fi fekk la bagage yaangi ni tarkala machallah ñu ko ñew han daal di xew ñi ñu bëgg ko joxo bob mais plaisir oriental